njëkk ñu tàmbali vidéo bi dañ leen bëgg wax ne képp ku bëgg nu créer le logo nag ñu jokk ci 70 827 69 55 à 1000 francs à 1000 francs à 1000 francs. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ak Sëñ Tuubaa bismillah. kon maanaam tey dañ leen bëggoon andil nan ngeen di def ba envoyé lu tolloog lu ëpp juróomi nit ci WhatsApp. ba ñu fàtte wala ngeen abonné ci suñu chaîne bi tey partagé wala vidéo yi bu baax ngir ñeneen ñi mën cee jëriñu te benn vidéo bañ leen a raw. boo leen bëggee benn vidéo bañ leen a raw nag da ngeen ni bës cloche bi boo leen bësee cloche bi daal di bës tuut maanaam lépp daal maanaam yëpp vidéo bu ñu dugal lépp ngeen mën koo gis loolu la si jublu. boo ko defee ni nga koy defee mooy da ngay ñëw ci WhatsApp nga ñëw ci tomb bi ñetti tomb yi mooy plus d'option nga def nouvelle division. léegi boo ko bësee par exemple am na numéro yoo xam si maa ngi koy bës naa bii xëy na suñu toll nii ëpp na 5 su ma neexee damay bës ba mboolem sama contact yëpp bu ma neex rek bës leen sama contact yëpp bu ma ci neex rek bës leen nga xam si maanaam dina ëpp 5 ba 256 sax bu la neex nga dugal ko ci. boo noppee nag nga def ok fii nii ci suuf nii nga def ok daa gis nga mu daal di créé wu. fi mu yaa ngi gis ñii nii boo leen bëggee envoyé ndoo benn message ñoom ñëpp ñu jotandoo ci da ngay ñëw fii yaa ngi gis xam nga créé woon na da ngay ñëw fii rek da ngay duggaat fii rek boo duggee fii rek kenn ku nekk par exemple nga daal di bës nuyoo bi boo bësee bi daa def envoyé ba génn xool léegi boo noppee maanaam ñoom ci boppam jëmmi message bi day demandoo ci ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir groupe bi rek ci biir division bi ñoom ñëpp dañu message bi day dem ci ñoom. waaw day dem ci ñoom muy lu wér nga xamante ne amul sikk. waaw lii moom lu jar a bàyyi xel la te lu am solo la te ñu bari xamuñu ko. message boo ci dugal rek maanaam ñoom ñëpp day dem ci ñoom donte mën naa bañ a feeñ fii wala maanaam par exemple bu fekkoon tey jii dama cee boole koo xamante ni bu fekkoon par exemple dama dugg fii kii ma tànn nii ci kaw ma message ko xam nga message naa ko yaa ngi gis message baa ngi nii dem ja gis nga dem message yi ma dugaloon ni mi nii dem na ci moom te kii boo boole woon naa ko ci groupe bi ma tànn nga demaat ci keneen xoolaat ci keneen koo xam ne dugal naa ko ci groupe bi gis nga kii tamit message bi dem na ci moom mboolem message yëpp day dem ci ñoom message bu ñu dugal kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah.